salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 Kylian Mbappé ak Jude Bellingham yëpp delluwaat nañu Madrid ginnaaw bi ñu nekkee ci wàccaayu match bu war a dox seen diggante ak waa Manchester City ci Ligue des Champions. kon ki nga xam ne mooy Mbappé bi nga xam ne mooy meilleur buteur Real Madrid wala ci Liga bi gannaaw bi mu demee woon France wala ngir faju moom ki nga xam ne mooy Bellingham moom itam demoon Angleterre di dëkkam mu mel ni ku nekk ci ñaari joueurs yi moom doon rawale bakkanam ndax dañoo gis ne foofu Madrid joueur dañuy gaañu yu yàgg paj mi it dafay faral di dégg maam doy waar léeg-léeg nga gis ku wér dégg maam quelque temps après mu blessé waat xëy na loolu taxoon ku ci nekk ci ñoom dal di dem fi nga xam ne mooy sa dëkk ngir faju te di xibaar yi nag xamal nañu ne ku ne ci ñoom ñaar jamono bi am nag tan wala ba dellu si na Mbappé kayit xibaar baa ñuy xamal ne feex na bu baax waaye nag wóorul ndax dina jouer ci match boobu ndax ñi di waa Real pare wuñu pour jël risque yi bu dee Jude Bellingham moom bokkul sax ci entraînement yi nga xam ne ñi di waa Real doon nañu ko def moom dañ koo ber muy entraîné moom képp te nag fileeg match boobale daanaka li ci des bareetul ñaari bés la moo tax dellu si nañu mais njortuwuñu ndax dinañu mën a jël part ci match boobu en tout cas dinañ topp mbir yi amee yeneen xibaar dinañ ci dellusiwaat koo xam ne moom jàpp nañ ne moom it forfait na ca match boobu muy kii di David Alaba bi nga xam ne fan yi rek la commencé titulaire ak équipe boobu di Real Madrid bi nga xamee ne seeni joueurs ñi ci bari dañoo blessé waaye moom comme yaram bi fi mu ne joué lay bañ gaañooti na ba taxoon sax ci week-end bi fubalul kay di xibaar baa ñuy xamal ne forfait na loolu AS moo ko xamle nee na kii di David Alaba tam encore gannaaw bi mu forfait ci week-end bi le dafay forfait waat contre Manchester City ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des Champions loolu beneen xibaar la boo xam ne ñi di AS dal dinañu koy jox balaa ñuy génn Espagne googule ki nga xam ne nag mooy Nobel Mendy bi nga xam ne kat moom joueur Real Rayo Vallecano la moom kay di xibaar dañoo xamal tey ji ne moom dafa am yéene wu dal di football ak équipe nationale bu Sénégal rawatina ci coupe du monde bii nga xam ne mu ngi ñëw xam naa ne xaw na kii nag xaw na naaj tuuti waaye daal yéene boobu la am lu ne mën na xew nag fileeg boobale ndax gis ngeen ne coupe du monde bi li ci des ay weer yu néew la dégg ngeen démb bu ñuy waxi ki nga xam ne mooy Malang Sarr bi nga xam ne mais foot mercato xamaloon nañu ne dina bokk ci match amical yi Sénégal war a jouer ci bés yi ki nga xam ne mooy Nobel Mendy bi nga xam ne moom sénégalais yu bëree bëri ñu ngi wax ne daal dañ ko war a woo ndax moom gone la te it am na yéene football pour Sénégal te nag am na xarañte gis nañu muy def ngan di saison ak Rayo Vallecano voilà moom nag nee na am na yéene lool ngir football ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi ak Sénégal ndax lépp lu mu am représenté Sénégal moo ko gënal jamono bile te moom nag xale la xale bu tuuti voilà ñaar fukki at ak benn képp la am waaye nag gis nañu ne ku am xarañte la dëgër na am na taxawaay te amul dara lu muy ragal balaa nga koy xam dëgg xarañte muy jouer contre équipe yu mag yi ci mel ni ay Real Madrid wala ay Barcelone kon da ngay gis ne gone gu am fit la te am xarañte jamono bi moom kooku Nobel Mendy daal dafa bëgg a jouer ci mondial bi ak Sénégal wax na nag ne maanaam mbirum coupe du monde bi moom waxtaanee ci ak ki nga xam ne mooy pare voilà maanaam pour ñëw équipe nationale bu Sénégal pare mi nga xam ne dèjà nee na joué na pour Sénégal joué na itam ci li nga xam ne mooy coupe du monde mu ne bi mu ci waxtaanee ak moom daal mu ne yu baax rek dégg nga maam la ko ci daal di wax moo tax fi mu ne yéene bi mu am dara lu dul pour porter li nga xam ne mooy couleur nationale voilà ngir représenter Sénégal ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi ko war a amal kon ci lu bañ a yàgg dañ topp ay mbiram ba xam ndax coach dina ko jox chance am wala dafay xaar en tout cas loo ci mën a dégg moom jàpp nañ ni avenir la pour Sénégal gaaw ak muy yéex bu dee lii muy def ni dakkul moom dina ñëw kooku di Nobel Mendy nekk foofu la ci Rayo Vallecano France moom gis nañu ne fi mu ne nii li nga xam ne mooy championnat bi jax na lool tey jii ñii di waa Lens bi nga xam ne dañoo dóoroon seen diggante ñii di waa FC Metz bokk na ci li gën a tax fi mu ne nii Paris Saint-Germain mënatul nelaw Paris nag xam ngeen ne moom temps yi dafa ne ciy jafe ndax moom ay victoire yu tegloo daal mooy jafe-jafem gis nañu ne bu yàggul dara dal na fi éliminer ñii di waa AS Monaco ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions waaye Monaco da ko sonal de ndax suñu xoolee ren jii Monaco da koo dóor ñaari yoon moom Paris Saint-Germain équipe la boo xam ne Monaco yëpp na ko voilà comme ni ñu leen ko waxee bu yàggul la ko mujjee door ci bés yi la loolu tax fi mu ne nii maanaam daal place am mu ngi lang ci bopp classement bi ñi di waa Lens dañoo dóor tey ji lu toll ci 3-0 contre FC Metz bu Bouna Sarr ak ki nga xam ne mooy Habib Diallo wala ñoom Fodé Ballo-Touré xam ngeen ne Metz la moom équipe la boo xam ne dafa bëri lool ay sénégalais waaye tey ji ñoom Abdallah Sima wala ñoo leen dal di dóor muy Lens Abdallah Sima titulaire la woon te sax dafa def passe décisif ci match bi maanaam première but bi nga xam ne Lens dugal na ko Abdallah Sima moo def passe décisif bi voilà waaye nag ñu gis ne ñoom ñoo mujj am ndam ñetti bal ci dara victoire boobu la nag fi mu ne nii moo leen yóbbee ñu daal di teg pression ñi di waa Paris Saint-Germain kon fi mu ne nii PSG digganteem ak ñi di waa Lens mën nañu jàpp ne benn poñ fa dox ndax Paris fi mu ne nii mu ngi ci 57 points Lens mu ngi ci li nga xam ne mooy 56 points voilà Marseille moo nekk ci ñetteeli place bi Marseille bu Habib Beye voilà moom mu ngi ci 46 points moom itam ñu fàttali leen ni ki démb dafa amoon ndam kon moom itam mu ngi ci ñetteeli place bi jamono bi kon mu ngi ci podium bi waaye nag day benn poñ képp la rawee Olympique Lyon bi nga xam ne moom mu ngi ci 45 points AS Monaco mu ngi ci 5e place bi ak 40 points kon da ngay gis ne daal maanaam li nga xam ne mooy bopp classement bi fi mu ne nii gars yi seen rawante taxul koo demee noonu première bi tuuti la rawee deuxième bi mooy benn poñ
waaye itam boo jëlee diggante 3e bi ba ci 5e place bi voilà seen rawante moom taxul koo demee noonu kon li nga xam ne mooy lii di place Ligue des champions yi wala boog gagné championnat bi ku ci nekk fi mu ne nii mën na dem waaye ku ne it mën na gagné lii di championnat bi rawatina diggante Lens ak Paris Saint-Germain bi nga xam ne jamono bi ñu ngi ruuxle ndax bu leen fàtte Lens fan yi ñu weesu jiite woon na fi championnat bi waaye nag moom ba mu koy jiitee rek la commencé ñàkk ay matcham taxoon ñi di waa Paris gaaw yéegaat ci kawam Paris googu nag fi mu ne nii moo commencé ñàkk match Lens di gagné kon moo taxit fi mu ne nii benn poñ képp a dox seen diggante ci jamono bile. fële nga xam ne nag mooy ca Italie tey ji derby moo fa amoon diggante AC Milan ak Inter de Milan voilà xam ngeen derby boobu jamono bii nag ñu gis ne AC Milan mooy ci mujjee am ndam voilà benn bal ci dara AC Milan nag mu mel nii fi mu ne nii moom dafa neenu lool ñi di waa Inter aller retour la ko dóor ci li nga xam ne mooy championnat voilà kon moo ngi noonu daf ko dóoroon 1-0 ci li nga xam ne mooy aller bi tey ji retour bi mu dóoraat ko 1-0 kon moo ngi noonu muy match boo xamante ni ki nga xam ne moo la ñooy Estupiñán moo dugal benn bit bi xew ca match boobule voilà muy victoire boo xam ne daal dinay may ñii di waa AC Milan fi mu ne nii ñu daal di gën a jege ñii di waa Inter bi nga xam ne moom xëy na bu gañe woon match bi tey jile gars yi di nga ma am jafe-jafe lool ngir dab ko waaye fi mu ne nii ñii di waa AC Milan am nañ 60 points Inter moom moo ne ci kaw am 67 points kon dañu gis ne 7 points moo dox seen diggante ñu ngi ci nag ci 28e journée voilà kon des na championnat bi des na ñi nga xam ne ñi di waa AC Milan bu ñu góorgóorloo gëm seen bopp xëy na mën nañu dabi ji Inter de Milan voilà kon moo ngi noonu ñi di waa Napoli ñoo ne ci ñetteelu place bi ak 56 points Como bu kooku nga xam ne dégg nga maam mooy suñu jour bi nga xam ne day blessé rek voilà muy Assane Diao ñoom ñu ngi ci 4e place bi comme muy góorgóorlu fi mu ne nii maanaam xëccul sax li nga xam ne mooy ay Europa League ak yooyu Ligue des champions lay laal jamono bi bu fi championnat yi moom day dem li nga xam ne mooy Ligue des champions équipe boo xam ne bi mu monté yàggul am jeune entraîneur ay gone yu ndaw ne fa ñu ngi def jaloor yu am solo fi mu ne nii ñu ngi xëccoo ci li nga xam ne mooy ñeenteeli place bi fële ca Portugal nag dañoo gis ne Benfica moom ba tey ji kenn mënu koo dóor bi ñu dooree championnat bi ba léegi Benfica ñàkkul benn match tey ji moo ci mujj ci match bu doon dox digganteem ak Porto 2-2 Porto moo ko jiitu woon 2-0 premier mi-temps waaye nag bi ñëwee ci deuxième mi-temps bi Benfica bu José Mourinho dal di koy jëli donte ne éliminé nañu leen ci Ligue des champions waaye championnat fi mu ne ñu ngi ciy xotti seen tànk tubéy ba ñu dooree saison bi ba léegi Benfica ñàkkul benn match voilà kon mel na ni équipe yëpp laal nañu defet même leader bi di Porto sax door nañu ko Sporting bii ne ci ñaareelu place bi door nañu ko waaye Benfica mi nga xam ne mu ngi ci ñetteelu place moom kenn mënu koo dóor xam ngeen Mourinho moom bu fekkee day jouer ak yow bu ko wóoree ne mënu la gagné dafa naan acca nañ seddoo points yi mais maanaam ñàkk match moom ci ay caaxaan moom du ko def voilà moom bu sentir ne maanaam match bi daal ñàkk xëj na ci maanaam mënu ko gagné fay jël benn poñ bàyyila ak benn bi kon ci loolu la nekk ba léegi nii dara changé wul ci li nga xam ne mooy anam gi muy tàggatee kon moo ngi noonu loola waral Benfica fi mu ne nii ba léegi ñuy waxee ak yéen gars yi mënaluñu ko dara voilà amagul defet waaye nag ci ñetteelu place la nekk ndax kat fi mu ne nii bu ñu xoolee digganteem ak leader bi di Porto mat na du toll ci juróom-ñaari poñ ndax Sporting moo ne ci ñaareelu place bi Porto mu ngi ci kaw ak li nga xam ne mooy 66 points Benfica mu ngi ci 59 points